asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV DS ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal may bëggee sama caméra woomeen bi Aïcha Rasoul ñu ñëw kër mbër bi fekk fi suñu yaay mu yaay Omar Kane Reug Reug maire bi nag tey ñoo ko forcé mu wax daa war a wax comme doomam mooy xare ji doomam mooy bëre doomam la mbooloo bi di topp tey baaxoo na mu wax ñu ci doomam qualité yi mu am ak Reug Reug ak complicité bi nga xamante ne tey ñëpp a ngi koy waxtaanee yaay maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay di sant rek di gërëm di sant waa Thiaré Géej ñëpp képp ku jàpp ci combat Omar Kane bii maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla di gërëm séeréer yëpp ndax Omar Kane mii lu mu mën tey ji ginnaaw yàlla séeréer yi dañ cee jàpp waaw di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp waaw. yaay dañuy ñëw ci sa complicité yaa ak Omar Kane ñëpp nee nañ sa xarit la da ngeen am benn complicité en tant que yaay ak doom tey loolu lan moo ko waral lu ko indi seen déggoo yéen ñaar. waaw Omar sama doom la jéggal ma lool nag yërëm ma teg ma sama palaas xam maay kan bu baax a baax a baax gis nga Omar Kane mii dafa nekk xale boo xamante ne xale bu déggal yaayam la su ma nekkee bàyyil dina bàyyi lu mu mënti jàpp su ma nekkee bàyyi rek dina bàyyi su ma nekkee Omar defal nangam ak nangam jooju lay def bàyyam da koo ñaanal parce que Sëriñ Babacar Si laa la giñal yaayam ñaanal ka dafa am ñaanu waajur parce que Sëriñ Babacar Si dafa am ñaanu waajur bàyyam da koo ñaanal bay jooy bàyyam nag gédd na àddina xam nga lu may jooy ci bàyyam mu fekkul njariñam di ko ñaanal yàlla ndax loolu laa waroon a njëkkee baayam wuufoon njabootam bëgg njabootam waaw jàppale njabootam bëggul dara lu naqari ak njabootam loolu rek laa xam ni moo ma naqari ci moom lu mu fekkul njariñu doomam yi loolu rek la te yàlla lu mu def noonu la waaw. tey sa biir wax nee nga loo ko sant wala lu muy dugg rek yow da nga koy yëg nëbbu la dara tey ba tax sa taxawaay ci moom boo taxawoon ne buggoo day bàyyi tey jàpp nga ne boo ne ko woon tekkil sa ngémb tey mu bàyyi. wallaay Agim su ma ne ko woon tekkil sa ngémb tey ji Omar Kane wallaay Agim dina ko tekki ndax déggal na ma ñëpp dañ naan Omar Kane mooy doomi yaayam doomi yaay la moom Omar doomi yaay la xam na yaayam bu baax a baax a baax teg na ko place xam na mooy kan dafa am ñaan nag dafa am ñaanu waajur de ndax jàppale na ma lu ma bëgg la bëgg lu ma bëggul bëgg ko su ma nee hey Omar si bët la may xoolee maa ngi moom day tëdd nii ma tëdd nii lu ma ko bëgg a wax guddi lay toog ak moom mu tëdd ma tëdd ma wax ko li ma ko bëgg a wax te su ma ko waxee li ma ko bëgg a wax li ma ko wax moom lay def Omar mënul wax moog yaay ma yam de gis na man mi duma wax mënumaa wax. Omar loolu dañ ko koy bàkkee nee nañ mënul wax. mënul wax. sooy dégg loolu. waaw Omar Kane mënul wax mu ne yàlla nag mënul maye lépp yàlla mënul laa may lii may la lii. waaw il faut mu am lu mu ko xañ. wax ji nag bari na wax ji bari na lool man yenn sax yooyu yenn saa yi sax du ma déglu waaw. waaw ndax yaay laa du ma déglu dara waaw waaw. diggante Reug Reug ak yow kàddu yi rafet na tey ku nekk loolu ngay sàkku ñaanu yaay te nee nga am na ko yaa ko jur kenn juru ko yaa jur Omar Kane te nee nga sant nga ko gërëm nga ko ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam di ñaanal képp doom rek nga déglu sa yaay ndax nit amoo lu dul sa way jur tey mu doon bëri ak Sa Thiès coow li bëri muy ñaari xale en tant que yaay noo jàngatee wax ji coow li moom ak Sa Thiès ñu bëri coow li gën a bëri. Sa Thiès sama doom la lu ma juree Omar rek laa ko juree waaw frère am la Omar Kane frère am la ndax ñoo bokk lépp ndax ñoo bokk Sénégal waaw ñoo bokk lépp ñoo ko bokk Sa Thiès nag xale la Omar Kane xale la ñiy wax nañ wax ju rafet nañ wax ju rafet muy ci Sa Thiès muy ci Omar muy côté yëpp
dañ wax wax ju rafet ndax ñu ñoo bokk Sénégal ñoo bokk lépp waaw ñoo bokk lépp ñoo bokk sunu ndey ñoo bokk sunu baay lépp fii la waaw Sa Thiès nag sama doom la maa ko jur wallaay Agim maa ko jur sama doom la ni ma juree Omar noonu laa juree Sa Thiès waaw di ko ñaanal yàlla yokk carrière am guddal fanam moo bépp mbër ndax ñun nag ay yaay rek nañu waaw ñaan rek moo ñu war waaw ñaan rek moo ñu war ñëpp ay yaay nañu di sant ñëpp nag waaw. tey en tant que yaay soo amee conseil boo jox xale yi lan nga leen di wax. ñu gën a góorgóorlu fonk seeni yaay fonk seeni baay waaw gis na ñaani waajur boo ko amee bul tiit bul jaaxle parce que salaatul fatiha gis na ñaani waajur dafa fort ci doom te xale bi da koo am de parce que Serigne Babacar Sy laa la wax da koo am dafa am ñaani waajur barke mooy baay te baayam da koo ñaanal day dem de ci kàttanu yàlla day dem ndax dafa am ñaan déggal na ma xeebu ma xam na maay kan teg na ma sama place Omar kon lu ma soxla soo ba jantu so maa ko yàggal yenn saa yi dama koy rusalaaj yenn saa yi sax dama koy rusalaaj bu ko amul sax dina ko wuti jox ma ko léppam maa ko lekk wallaay Agim ku ma jàppale ay rakkaam jàppale magam kii mooy magam waaw xale bi noonu yàq làmb ji mooy magam waaw waaw kon maanaam Omar gabari béere mais du xale mais du mag xale la du mag xale la lay xale la du mag de xale bu ndaw la waaw nga yor mbër tey bu xewlee mbooloo ñëw uy si coono yi noo koy dundee sama yaay. sant rek xam ne mitti na lool mitti na waaye nag dañuy sant yàlla rek xam ne yàllaa ñu ko jagleel waaw yàlla daal moo ñu ko jagleel waaw kon nag di sant rek waaw di ñaanal ñëpp nag bàyyiwuma kenn waaw di ñaanal ñëpp waaw. sama yaay làmb ji am na coow de. coow li moom bari na. ñi naan 4 appuis ñi naan du 4 appuis diggante Sa Thiès Reug Reug wala lépp rek say doom lañu. ñëpp samay doom nañu lépp samay doom nañu lépp daal samay doom nañu wax dëgg yàlla mënumaa wax Sa Thiès dara mënumaa wax keneen sama doom ji dara wax dëgg yàlla ndax Sa Thiès sama doom la ni ma juree Omar rek laa ko juree wax dëgg yàlla waaw ni ma juree Omar rek laa ko juree waaw nañ gën a góorgóorlu ndax ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la ndax Omar kan mii mun naa dem ba nekk ak Sa Thiès dooni xarit yaa ngi may dégg lu ne xaj na war naa xaj seen diggante ñoom ñaar ndax ay frère nañ tuddante doom lépp xaj na fi ndax gis nañ fi nag Balla Gaye ak kii Ousmane Diop Balla Gaye lu mu ko fi defoon da koo daan bu mitti caare gi gépp mitti leen tey anamu tey ay benn bakken nañu kon nañ defaraat wax ji defaraat kàddu yi waaw xoolaat bu baax nag li ñuy def ndax àddina amul solo fii lii yëpp day jeex dara yàggu fi lépp day jeex waaw nañ gën a góorgóorlu ñoom ñaar mën nañoo dem ba tuddantey doom mën nañoo dem ba dooni xarit nañ defaraat kàddu yi defaraat lépp mu rafet na rafet daal na rafet. macha allah sama yaay ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi ñuy suivre di la ñaanal jàmm gudd fan ak wér. waaw maa ngi santaat rek yéen it di leen sant bu baax. xam ni yow nit ku baax nga yow it lii yow kese yaa ko mën a am ci man. Omar kan yàgg naa bëre te kenn mësumaa gis fenn bu ma nit di filmer sax wallaay Agim damay daw ndax bëggumaa génn bëggumaa fës waaw kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñàll ñëpp waaw ñi nekk ak Omar kan di ànd ak ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp maa ngi leen di sant bàyyiwuma kenn ndax su ma limee nag damay juum bàyyiwuma kenn ñëpp laa sant waa Caari Géej ñëpp maa ngi leen di sant sonn nañ lool ci Omar séeréer yi képp ku jóg di ñaanal Omar kan mii maa ngi ñaan ci yàlla sunu borom yal na la fi yàlla bàyyi ci darajey Seydina Muhammad
waaw maa ngi lay ñaanal ñëpp maa ngi leen di ñaanal. noo gisee Khadim Ndiaye taxawaayam ci Omar. Khadim Ndiaye moom taxawaayam rafet na ndax bàyyi la Khadim Ndiaye papa la gis naa li muy wax yëpp maa ngi koy dégg waaye moom tamit yal na ko fi yàlla bàyyi ko fi xale yi ba ci kanam ak kanam. mooy monument bi nee waaw mooy monument bi waaw dëgg la mooy monument bi dañ leen ko ñaanal rek waaw ndax mooy seen papa mooy seen lépp daal waaw. ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee comme ni nga ko waxee rek mosuñ laa gis nga wax fenn mais nag àdduna noonu la chacun à son temps lu jot rek dafay yomb xëy na yow dangaa nekk yaay ju baax biñ la ñaanee tamit nga may ñu bu la neexoon tamit nga continuer di daw mais dangaa war a wax ndax olof Ndiaye nee na ko bokk ci gétt gi naan ci meew mi te boo juree kit ñëpp di tudd tey boo waxee war na boo waxee dangaa war a wax ñu ngi lay sant maa ngi lay sant ci loolu di la gërëm di la ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem yaay buy dund ñi seen yaay yi dëdd maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen xolu muñ yàlla na yàlla xare ci aljana firdawsi dina wax ne que àdduna amul solo lépp Sénégal la yàlla na jàmm yàgg merci beaucoup Aïssa bégee naa la caméra woo mel